أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه سوي الرضوان وتمكين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi dellu siwaat nañ ci seen tafsirul quran bi nga xam ne moom la ñu baaxoo ànd ak yéen ci diiru weeru koor bi. mu mel ne suñu bind ba ñu mujjoon a nafar ak yéen ñoo ngi woon ak yéen ci suuratu yaasin ba tey àndoon nañ ak yéen ba ci ñaar fukkeel bi aaya tey ñu war a tàmbalee ci ñaar fukkeel bi ak benn wala sax ñu tàmbalee ci ñaar fukkeel bi aaya incha allahu rabbi ndax fi ñu taxawoon bi jàll dadul taxawukaay bi ci wax ji incha allahu rabbi kon dañuy tàmbalee ci aaya ñaar fukkeel bi. borom bi ne alam yaraw xanaa bokkul ci seenu gis xanaa gisuñu kam aka bari alak naa bu ñu alagee xablahum lu leen jiitu minal quruni ci ay seekal ci ay maas yoo xam ne annahum naka ñoom laa yarji'una def delloo si leen ilayhim ci ñoom wa in kullun naka képp rek ci ñoom ñooñu lama jami'un mboolem seen muhdaroona ñu ñuy teewal lañ la day naa fi ñun. mi ngi wax kàttanam man-manam loo xam ne kenn fekku ko ca ni mu jëflante woon ak bu njëkk yi ña jiitu woon ay dëkk yoo xam ne yónni woon na ci ñoom ay yonantu ay ndaw ñu weddi leen yàlla alag leen te ñoom ñëpp ba ñu leen alagee nag delloo si waatu ñu leen ci àddina ñuy dund waaye it danañ leen teewalaat ci kanam borom bi subhanahu wa taala. bokk na ca kiimaan yooyu ak kawteefe li ñu yàlla defal moo tax mu ne wa aayatun ak ay kawteef lahum ñeel leen yoo xam ne ñeel na leen al ardu suuf mayitatu bay aji dee boo xam ne ahyaynaaha dundalal nañ leen ko ci am ndox waaye wa axrajnaa ngeen mën a génne min haa ci suuf si xabban pepp mooy ab dund bu ngeen mën a dunde fa minhu am na ci ya cay génne ci suuf soosu yaakuloona yoo xam ne da ngeen ko lekk lu demee ne ki dugub nga xam ne mi ngi sax ci biir suuf waaye nga gis gerte gis lépp lu ñuy jëfandikoo rek yoo xam ne day nekk ci biir xataa sax ba ci li ngay dunde ci sak añ ak yépp day génn ci biir suuf moo tax mu ne fa minhu yaakuluun waaye bokk na ci xéewal yi wa jaxal naa def naa fi haaj suuf janaatin ay tool yu xeetoo moo tax mu ne min naqiilin am na ci tool yoo xam ne maa leen ko defal mu nekk tooli tàndarma wa ahnaabin ak tooli raisin ma defal leen ko man yàlla wa fajjar naa ñu ballal leen fiyaa ci kaw suuf minal xuyóoni ay sew ndey ndox maanaam ndox mu ngeen mën a jëfandikoo di ci naan di ci sangu di ci wëgg seeni jur di ci fóot seeni yére waaye di ci roose sax seeni tool yi nga xam ne da ngeen ci dundewaat borom bi ne loolu lépp maa leen ko defal mu nekk xéewal goo xam ne dama leen ko defal rek li yakulu ngir ngeen mën a lekk rek min zamarihi ca meññantum tool yooyu ngeen mën caa lekk wama ak loo xam ne sax amilatu dana ko liggéey ay diim seen loxo yi nee na bokk na ci xéewale naan loo xam ne yéen a koy liggéey mu mel ne gis nga baykat bi balay mën a jëriñu ci toolam day liggéey ci tool bi moo xam nag na suñ boroom tàggatale xelam moo xam ne nii jiw wii su ma ko amee avant mu koy ji ci suuf si kat su ma fàkkee suuf si li ñu tudde ruuj su ma wutee machine su ma defee nii ak nii ak nii bu yàlla sottee am ndoxam danaa mën a am ci xéewal ci li ma dugal ci biir suuf borom bi ne na loolu nag maa leen ko defal moo tax mu ne kon nag afala yaskuruun ndax du ngeen bokk ci way sant yi kay danañ la sant kay subhaanalla si tudd nañ cellu buur ba nga xam ne xalaqa moo bind azwaaja ay xeeti gàncax kullahaa yëpp nag yàllaa ñu ko bindal kenn bindal lañu ko dul suñu borom moo tax mu ne mimma am na ci yoo xam ne tumbitu dana ñore dana balle muy dana génn rek al ardu suuf si
wa min anfusihim ñeel seen bopp wa mimma ak loo xam ne sax ñoom laa ya'lamuuna xamu leen ko. am na ci yoo xam ne nag ay xeeti gàncax yoo xam ne man ngeen a yàlla mën na leen a notal tàggatal seen xel ba ngeen mën cee jëfandiku ba mën a bay xeeti mbayin yoo xam ne man ngeen caa génne ay lujum yoo xam ne man ngeen caa dund di ci dund noor ak nawet. yàlla nee na ak yeneen yu ngeen xamul sax yépp maa leen ko defal. kon daal yàlla subhanahu wa taala yàgg nañoo wan boppam waaye nee ni yépp soxlawu ci dara lu ñu ko ci sant rek. waaye tun mu ne defal naa leen ay kiimaan lahum ñeel leen yooyu la yan la mu ne laylu guddi gi nasluxu muy rocceeku minhu ci moom naxaara bëccëg bi waaye nee na bu guddi jotee mën a bël leen bëccëg ba ngeen mën a suturlawu waaye nee na su bëccëg jotee mën na bël leen guddi ba ngeen mën a sàkkub dund fay saam fekk ñoom muslimoon way lëndëm lañ. bokk na ca yi mu leen defal wasam su jant bi tajrin muy daw li mustaqarin ba ci sax waayam laxaa ñeel ko daalika loolu nag taqdiru asiisi mooy kattanu yàlla mi aji not alalimi kay ci xam. borom bi ne bokk na ci li mu leen defal ma tàggatal leen jant bi muy daw ba ci palaasam. xam ngeen ne jant bi ni nga koy séen nii wax nañ ne bu ko suñu borom wàcce woon ba mu gën ñoo jege duñ mën a dund ci àddina ngir aw tàngaayam. moo tax yowmal qiyaamatil akbar bu ñu ko wàccee problème day daal di am rawatina ci ñi gëmutoon yàlla subhanahu wa taala. bokk na ca lam ñu defal nee na wal xamara maa leen weer wi qaddarnaahu dogal nañ manaasila ay wàccuwaayam. weer wi ñoo leen ko defal mu nekk loo xam ne buy ñëw day doon lu tuuti ci ay gisiin kii naan gis naa ko kii naan gisuma ko anamu ma nga nee lu tuuti la de borom bi ne maa leen ko defal de. waaye nee na hatta aada ba muy nekk rek di delluwaat kal urjuuni mel ni ki bànqaasub tàndarma xadimi bi aji yàgg. maanaam nee na weer wi daal ci misaal daf ko misaal rek ni muy tuutee ba ni muy réyee rek moo tax rëyaay gi la méngaleeg bànqaasu tàndarma mooy xurjuun. nee na bi muy tuuti ba ni muy magee man yàlla maa leen ko tàggatalal noonu. waaye laa samsu di jant bi yan bagi di yàlla laa di ko ñeel an tudrika muy jot xamara weer wi wala lay lu caagi ni guddi gi saabixu naxaari muy jiitu bëccëg bi. waaye nag wakulun képp ci ñoom ñaar yashbauna ma ngay feey fi falakin ci ab dugguwaayam. borom bi ne wa aayatun bokk na ci kiimaan kawteef yi nga xam ne man seen borom subhanahu wa taala maa leen ko defal te loola kat lahum ñeel na leen annaa naka ñun yàlla amal na yan woon nañ zuriyatuhum seen sët ya fii fulkil mashhuuni ca gaal ga ñu feesaloon dell muy gaalug yonent yàlla nuux ga alayhi salaam. yàlla nee na bokk na ci ay kiimaan lu ma leen defal ndax ñu muccoon ca gaalug yonent yàlla nuux ga waxoon naa la ko ñoo génnoon demaat sancaat yeneen dëkk ba seeni sët nag fa lañ jaare tey meññaat ñu baree bari ba ci ay yonent yu bari ak dëkk yu bari bàyyi ko foofu. yàlla nee na bokk na ci kiimaan yi ma leen defal ma alak ab dëkk waaye daal dafay muccal aw nit ñooñu nag dem ba jur ay nit ñooñu tamit juraat ñeneen am ci ñoom ñu baax am ci ñoom ñoo xam ne tamit ay kàccoor lañ. nee na wa xalaqnaa bokk na ci li ma leen bindal lahum ñeel leen min mislihi ci kem yoo xam ne ay mbir yoo xam ne maa yarkabuna lu ngeen di war la. min mislihi maanaam ci kem ay jumtukaay ay xayawaan maa yoo xam ne yarkabuna da ngeen ko war loolu mi nekk ay gileem ak yi ci aju. man yàlla ma bindal leen ay gileem ay naari góor xataa sax ba ci mbaami kër yeeg yépp ngeen man leen a tàggat man a war ci seen kaw man leen a liggéeyloo te duñ ko sañ a bañ man yàlla maa ko def. xam nga yàlla bu ñu tàggatalutoon gileem mbindeef du ko mën a jëfandikoo ndax doole ja. yàlla bu tàggalutoon fas nit mënu koo jëfandikoo ndax doole ja xataa ba ci mbaam yi sax ba ci nag yi nga xam ne sax man nga ko yor di ko liggéeyloo ci tool yi. borom bi nee na man yàlla maa leen ko tàggatal ba ngeen man leen a jëfandikoo. mu ne waaye wa inna sha bu ñu sooboon nuqriqhum danañu leen labal ca gaal ga mbaa sax ñu wàcce am ndox ci ku ma weddi ci biir dëkk yi te kon kat fala dariqa déet aji jenn aji xetti lahum di leen ñeel walaahum te déet ñoom yunqisoona deefi leen di xettile ca mbugal ma. waaye yàlla kon subhanahu wa taala nee na lim ñu defal lépp nekkul illa rahmatan lu dul mu yërmande min naa ci ñun rek wa mataan ak ay xéewal yu ñu defal ilaa xiinin ba ci jeexub dund ba kenn ku ci nekk rek
mu defal lay xéewal baj sa jeexub dund way saa xiila waaye bu ñu waxee lahum ñel leen ne ittaqu ragal leen yàlla te ngeen teet bokkaale ndax na ngeen ragal yàlla ragal bokkaale maa bayna aydiikum ci li nekk seen kanam wa maa xalfakum ak li nekk seen ginnaaw laxallakum amaana yéen su ngeen defee loolu turxamuuna yërëmeef leen lii lay borom bi subhaanahu wa taala moom la wax musrikuuna yi mooy weddi yi mi ngi wax nag ak waa Màkka moo tax mu ne wa maa taati mosu leen a dikkal min ayatin benn kawteef min ayati rabbihim ci kawteef seen borom yi illa kaanu lu dul ñoom rek muxridiina way dum mooy leen xan xaawalif ko way saa xiila bu ñu waxee la fu ñeen leen waaw anfiqu na ngeen financé ci li leen yàlla wërsëgal ñi nga xam ne da ngeen leen ëppale alal moo tax mimmaa razaqakumullaa ci li leen yàlla wërsëgal buñ leen waxee ne waaw yéen li ngeen amal seen bopp te yàlla leen ko wërsëgal muy alal waaye dimbale leen ci ñi ngeen tane xaala wax àlla si nag ñi nga xam ne kafaru dañoo weddi li la si na ñeel ñi nga xam ne amanu dañoo gëm naan waaw anut xemu ndax dañuy leel ndax dañuy dimbale man koo xam ne law yashaa'ullahu bu sooboon yàlla atxamuhu mu jox ko mu leel ko yàlla nee na loolu du waxee nit ku baax de du waxee jullit maanaam defalal nit nga lu ma koy defale yàlla ma jox kay daa suubur yàlla moo tax joxu ko rek kon du ma ko jox yàlla na ko yàlla jox mu ne déedéet in antum lu dul yéen da ngeen a nekk rek illa fii dalalin nekk ci ak sànkute mubinin ngay aji bir bu ko defee sax wa yaquluuna dañuy wax naan matta ana kañ hazal wax du mooy bi la dël in kuntum dem nekk ngeen saadiqiina di way wax dëgg borom bi ne ma yansuruuna duñu leen neggandiku ila shi'atan wahida lu génn xaacu jibril rek goo xam ne taxuzuhum danañ leen jàpp woom fekk ñoom yaqazimoona ña nga cay xuloonte fala yastati'una bu leen xaacu ko dikkalee duñ mën taw seetan ak dénkante sax wala yarji'una te déet ñu mën a dellu ila ahlim ci seen ñoñ war nu fi xawalee fii suuri ca boftu ba fay saaxum fekk ñoom yansiluuna ña ngay gaaw mina la ji daa si génne seen bàmmeeli ila rabbim jun seen borom xaalu ña nga naan yaa waylanaa aka neexoon man baazana duñu dekkil min marqadina ci suñu tëdduwaay haza bi maa lii day waxad rahmaanu la ñu yàlla dëloon ci àddina de dekk gi kon la ñu yàlla doon wax kon day wa saddaxa ndekete yoo dëggal na waxoon na dëgg al mursaluuna ña ñu yónni ndax ñiñ daan yónni bu ñu leen mësaan wax dekk yi dañ leen yëjjë di reetaan borom bi nee na nag bu ñu walee buftu ba fay saamum fekk ñoom yan si loona ña ngay rocceeko di jóg mina la ji daa si génn ci siir biir bàmmeel yi ñu leen suuroon ilaa rabbim jëm seen borom xaalu ña ngay wax naan yaa waylanaa aka neexoon man baxasanaa duñ ñu dekkil min marqadinaa ci suñu tëdduwaay haasa bii maa lii daal waxad rahmaanu la ñu yàlla dëloon wa saddaqa ndeke dëggaloon na wax na dëgg kon al mursaluuna ñañ yónni woon in kaanat nekkut ilaa sayatan lu genn xaacu waaxidata nga di benn fay saam fekk ñoom muxdaroona ñu ñuy teewal lan la day naa fi ñun jamiun mboolem seen kon bu ko defee nag ñu tàmbali di wax loolu tàmbali di rëccu moo tax suñ borom dal leen di wax ne fal yow ma tey laa tuslamu defu tooñ nafsun benn jëmm benn bakkan say an ci dara tey day duñu tooñ kenn ci dara ba yëkkati aw yiw wala banaan bay wax kenn ci nit ñi rek ne ko yow ko jëfoon nga àddina waaye duñ la fay ndax loolu tooñaange la wala kenn koo xam ne ci àddina doon nga jëf ñu yëkkati ñu bañ laa fay mbaa nga jëf mbaa ñu lay jox loo xam ne jëfoo ko amut loolu du fa am moo tax mu ne fal yow ma tey laa tuslamu defu tooñ nafsun benn bakkan say an ci dara wala tujzawna te duñu fay illa ma kuntum lu dul loo xam ne rek nekkoon ngeen taamaloona di ko jëf bu ko defee nag inna asxaabal janna bàyyi na wax jooju léegi nag mi ngi ñuy leeral wala mi ngi continuer sax su boobaa nag kon fal yawma laa tuslamu nafsun say an wala tujzawna illa ma kuntum taamaloon li nga cey dégg mooy fal yawma laa tuslamu nafsun say an mooy duñu tooñ kenn li nga indi dañ la ko fay bu ko defee nag ki indi lu baax danañ ko fay kon buñ ko fayee ba nag fu mu jëm aljana kenn di ab safaan danañ ko fay buñ ko fayee ba nag fan la jëm sawara kon ñaari kër yooyu ñoo am aljana ak sawara borom bi di wax nag ku ci ne sa nekkuwaay mu njëkkee ñii nekk aljana yàlla nañ ko yàlla wërsëgal
mu ne inna asxaabal jannati naka kuréel bi nga xam ne ñoo dugg aljana al yawma tey fii zuxulin ñi ngi ci soxla woo seen xeeti bànneex faakihoona yoo xam ne danañ ko foytoo maanaam danañ ko dunde maanaam ñi nekk aljana amatuñ benn yitte amatuñ benn soxla lu dul na rek tey daal maanaam xeetu bànneex rek la ñu am bu ko defee borom bi ne hum ñoom wa azwaajum ak seen soxna ya ak seen borom kër ya bu dee jigéen ña ñoom ñëpp fii zilaalin ñi ngi ci ker xalal araiki ña nga nekk ci kaw ay lal yoo xam ne muttaki'uuna way sukkandiku lañ ca ñu tëdd ci ay ker su ko defee nag tëdd ci seen kaw lal sukkandiku ca ñu andi leen lépp luñ soxla bu ko defee lahum ñel na leen fiihaa ca aljana faakihatun ay furwi nag xeet bu ne dana ñëw su ko defee danañ andi pomme andi banana andi yi nga xamoon ci àddina yépp bu ko defee nag ki sant silla wala jaxatee kebe mbaa mbay sax danañ saalit daal di wax ne wa utu bihi mutashabihan bi ñu nekkee àddina moom la alquran nan kullama rusiqoo mina min samaratin bu ñu leen wërsëgalee meññant gaa yooyu dugg fa danañ saalit de daal ne haza la si rusiqna min qablu waaw lii biñ nekkee àddina moom lañ fa daan lekk suñu borom ne déedéet wa utu bihi mutashabihan dañ ko andi mu nuroo rek nga koy xool yow tur bi li nga ci xam mooy pomme la li nga ci xam mooy banaana waaye boo ko mosee di nga xam ne bokkuñu cafka de moo tax mu ne lahum ñeel leen fiyaa ci aljana faakihatun ay furwi wa lahum te ñeel na leen maa yad'una lépp loo xam ne dañ ko fa sàkku luñ sàkku rek daal di koy am bu ko defee ñu naan salaamun jàmm xawlan tey mooy wax tey day jàmm rek lañ leen di wax kenn digalutu leen ak jaamu tey du bisub jaamu tey bisub fay la moo tax lii day min rabbi rahimin mi ngi tukkee ci borom bi aji am yërmande bu ko defee nag kàccoor yi ak musrikoon yi bëgg a daw raaxaloo ca biir jullit ña bëgg a dugg aljana bu ko defee ñu ne wamta su ñu ràññee leen daal di leen jàpp nañ leen al yawma tey ayyuhal mujrimuuna yéen kàccoor yi borom bi ne waaw alam ahad am nañu jàng alam ahadi waaye am nañu jàngit alam ahad ilaykum bu dee ñu jàng xafs bu dee ñu jàng wars dañuy jàng alam ahadi moo tax alam ahad xanaa dénku leen woon ilaykum ci yéen xanaa sama borom ne xanaa dénkuma leen woon xanaa daaluma leen woon xanaa yónni wuuma woon ay ndaw ci yéen yooye day lañ leen doon wax mooy yaa bani aadama yow doomu aadama bi an laa taabuda shaytaana bul jaamu seytaane mukk innahu naka moom xadduwun noonu la lakum ñel leen mu biinun bi ay bir kon nag wa an ihbuduni na ngeen ma jaamu haza lii siraatul mooy yoon mustaqimin buy aji jub ndax saytaane mais wala xat sa dëgg-dëgg addal la sànk na minkum ci yéen jibilan ay maas mooy jamxu jiil rek kasiran yu bari kon nag afalam takunu ndax du ngeen nekk tan xiloon di way xellu bu ko defee nag kon ñoom ma ngay wax ci beneen kuréel ba nga xam ne ñoo tabbi zawara mu ne leen haasihi lii jahannamu mooy sawara wi ñu wax jahannama alati mooy wa nga xam ne kuntum nekkoon nañ tuwaaduna daan leen ko dël yéen ñi bañoon a jaamu yàlla bu ko defee ñu ne islawha tabbi leen ngeen jaaru al yawma tey bi maa ci sabab la nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tak fu doon ko weddi al yawma tey naqatimu danañu kaste danañu muur xalaa afwaayim seen gémmiñ ya tey du ngeen mën a wax wa tukallimuna borom bi ne dana waxante ak ñun aydihim seen loxo ya wa tashhadu dana seede wax ja arjulum seen tànk ya bi ma kaanu ca sabab la ngeen nekkoon yegg si woon di ko weddi borom bi ne walaw nashaa'u bu ñu sooboon la tamas naa ñu mërmëral te mooy maasale ala ahyunim seen gët ya fastabaxoo njëkkalante siraata yoon wa kon su boobaa fa ana naka yubsiroona lef di gise waaye walaw nashaa'u bu ñu sooboon la masaqnaahum ñu masqu leen te mooy soppi ala makaanatim seen place ya bu ko neexoon mu soppi ñëpp su boobaa def leen ay garab ba ay jamaadaat mbaa lu ko sopp fa mastataao mu ne duñu man su boobaa nag muddi yan di aji wéy mooy meng rek bu demee ca borom maqaama gis nga ba muy waxam ja baat bii la jëfandikoo wala yarji'una duñu mën a dellu siwaat borom bi ne ku dund ci àddina nag wa man nuhammirhu koo xam ne dundal nañ ko ci àddina ba dundam ga dal di yàgg lool nu nakkisu danañu ko jattal danañu ko sëggal fil xalq ci bind afalaa yaqiloon mu ne waaw ndax du ngeen am xel loolu mooy di nga gis nit muy dund ci àddina nit koo gis yàgg fi rek la bëgg waaye borom bi nee na bu fi yàggee rek ab dundam sensé da nga gis bu mënoon a taxaw joddu léegi day sëgg mbaa mu yor yet mbaa mu yor lu muy sukkandikoo boo fi yàggee rek borom bi nee na sa kàttan tàmbali dem bàyyi na wax jooj mi ngi wax yonent bi alayhi salaatu salaam xam nga musrikoon yi daan nañ wax naan
ñi naan shahir la jàpp ne alquran ji moo ko bind moo tax suñ borom teel koo setal xamalu ko woon bind xamalu ko way jàngoon nañ ko ca wa shu'araa'u yatba'uhumul xaawun jàngoon nañ ko moo tax mu ne wa maa alamnaahu xamaluñ la yow yonantu bi alayhi salaatu salaam shi'ra way yonantu bi muntoon a way moo tax mu ne wa maa yanbaqi yëllut sax lahu di ko ñeel ngay mën a way waaye wax nañ ne waxam moo dàq way ndax bu waxee la muy wax bu waxee ba daane rek ki way su daanee li yonantu bi wax gàccal way ya moo tax mu ne ko in huwa nekkut lu may ilaa dikrun ndare rek tudd gii wa qur'aanun ak alquran mu biin gi aji bir li yoon si pour na nga waar man képp koo xam ne kaana nekk na xayyan di aji dund alquran daal dañ ko wàcce mu nekk alquran di nekk lu ñuy jàng lu ñuy waaroo pour nga waar ci ñuy dund ngir ñu mën cee jariñu waaye yaay nag alqawl wax ja xalal kaafirina ca way weddi mu ne awalam yaraw xanaa bokkul ci seenu gis ana ñu daal di xool settantal ne annaa naka ñun yàlla xalax naa bind nañ lahum ñel leen mi maa ca la nga xam ne amilat dana jëf ay diina suñuy loxo yàlla moo ñu bindal liñ mën a jëfandikoo ci suñuy loxo an xaaman ci ay xeeti jur fahum te fekk la ñuy jëfandikoo maalikoo na ñuy way moom la xàññeel ko ci lii rek ngay dégg nit ne sama giléem yi mbaa sama giléem gi mbaa sama nag bi mbaa sama nag yi mbaa sama xari borom bi ne waaw su ma neexoon man su ma ko bindee du ngeen leen moom waaye maa leen ko bindal mimma xamilat ay diina an xaaman ci li nga xam ne mimma ca la nga xam ne xamilat jëf na ko ay diina suñu loxo an xaaman mu nekk ay jur wala nga ne annaa naka ñu ne la xalax naa bind nañ lahum ñel leen mimma ci loo xam ne xamilat moom na ko ay diina suñu loxo yi an xaaman mu nekk ay juri kër fa hum te yooyu yëpp kat maalikoona ngeen di way moom la xàññeel ko wa dallal naaxaa ñu tàggatal leen lahum ñeel leen ñu tàggatal leen ngeen man leen a war man leen a jëfandikoo man leen a liggéeyloo man sax bu leen neexee ngeen rendi leen jëfandikoo yàppatem dagal leen fa min ha am na ci an xaaman yooyu ma waxoon te mooy juru kër yooyu am na ci yoo xam ne rakubuhum da ngeen leen di war wa min ha am na ci yoo xam ne yaakuloona da ngeen koy lekk wala hum te ñeel na leen fii haa ci yi ma leen defal manaafiun ay njariñ wa masharibun ak ay naanuwaay mu ne kon nag afalaa yaskuruuna ndax du ngeen sant yàlla subhanahu wa taala waaye wattaqasu dañuy jàpp rek ak li yàlla def lépp ci xéewal dañuy jàpp min doonillaahi lu bokkut ak yàlla aalihatan def ko yàlla mu ne laxalluhum mbasta la ñoom yunsaruuna defi dimbale leen la yastatihoona waaye duñ man nasrahum dimbale leen wahum te fekk ñoom lahum ñel na leen muhdaruuna ñi diñu teewal jundun ay lël falaa yaxsunka bu mu la jàqloo yow yonantu bi alayhi salaam xawlum seen wax ndax inaa naka ñun yàlla nax la mu xam nañ maa lépp loo xam ne yusuroona nëbb nañ ko wa maa ak lépp loo xam ne yuxlinoona dañ ko feeñal mu ne ko awalam yara xanaa gisut insaana doomu aadama loolu nag dafa wàccoon ci wax na Ñaas ibnu Waa'il ak ñenn ci musrikuuna yi dañ daa wax naan dañu gis genn nit koo xam ne daa màgget baras ñu ne waaw kii màgget dem barasaras kii naka lees ko mën a beesalaate ci ab dund borom bi wax yonent bi alayhi salaam ne ko dañoo gàtt xel ñàkk xalaat waaye bu ñu xooloon ci seen bopp rek xam ne ki leen defoon nii ba ñu nekkee toqantalu ndox mu bàyyi ko woon ci góor yàlla nëbb ko ci biiru jigéen ka leen génn defal leen bañ mel nii njëkk leen a bind ca yoon wu njëkk wa bu ñu xalaatoon loolu xam ne lii lu yomb la ci ñoom moo tax mu ne awalam yara xanaa gisut al insaan doomu aadama anaa naka ñun yàlla xalax naa bind nañ ko min nutfatin mu tukkee ci toqantalu ndox feesaa huwa te fekk moom xasimun mu nekk ab xulawaa kon mu biinun bu bir kon nag wa daraba sadd na lanaa ñeen ñu masalan ay misaal waaye wa nasiya moom fàtte na xalqahu bind bi ko yàlla bind ca yoonam wu njëkk dana ko wax ca kanam moo tax mu ne qaala wax na man ka nga xam ne yuhyil izaama mooy dundal yax yi qaala wax man ana kan mooy wax ñoom Xaas ibnu Waayil ak musrikuuna yi di wax naan ana kan yuhyil xisaama mooy dundal yax yi wahiya te fekk moom ramiimun aji funux la kan mooy dundalaat yax bu dem bu funux wala kan mooy dundalaat lu dem baras mu nekkalaat ko ak bees borom bi na qul waxal ne yuhyihaa dana ko dundal allasi ka nga xam ne anshaaha moo ko sosoon awwala marratin ca première fois ba yoon bu njëkk ba kay ka ko fekkoon mu nekk toqantalu ndox mu bind ko mu nekk doomu aadama kooku kay bu rasee mën na ko beesalaat waxu moom yàlla bi kulli xalqin bépp bind rek alimin aji xam la kon kooku allasi mooy ka nga xam ne jaala def na lakum ñelle leen min ashajari ci garab yi al axdari yee aji verte yee aji nëtëx naaran sawara da ngay gis garab mu sax ci àll
nekk garab gu tooy xepp nekk garab goo xam ne day tooy am ay meññant moo xam yu ñuy lekk wala yu ñu dul lekk mu dem ba mu yàgg garab googu boo ko jëlee boo ko taalee nga gis muy tàkk ki mën a génn sawara ci lu tooy kooku kay mën a génne matt ci loo xam ne lu nëtax la kooku kay mën na lu ne moo tax mu ne fay sa antum fekk yéen tuuxi doona way niitu ngeen way taal ngeen minhu ca garab yooya aw wala kay aw laysa la si ana kan mooy ka nga xalaqa bind na te kooku mooy yàlla xalaqa bind na samawaati asamaan wala arda ak suuf bi xaadiri muy aji am kattan xalaa an yaxluqa ci bind mislahum seen kem balaa axa kay waxu moom yàlla alxalaaxu mooy bindaa kon bi alalim mooy aji xamre ba ab bindam ak lépp lu muy def du ci sonn moo tax innama amruhu saa yu nammee am mbir rek innama amruhu saa yu nammee mbir isa araada fekk mu namm ko dogal ak amam moom yàlla say an lenn lu mën a doon moo tax mu ne say an mbir mu mën a doon ci yooyu rek daf koy digal an yaqoola day wax la ñeel ko ku nekkal fa yakkoon mu nekk moom yàlla saa yu nammee menn mbir ci dogalam ak lu mu mën a doon bu nee nekkat rek mu nekk kon nag fa subhaana tudd nañ selluk buur wala su ñu koy melal la ko musrikoonay melal te taqul ca jëmmu ja la si mooy buur ba nga xam ne biyadihi dafa nekk ci loxoom malakuti kullu sayin amul lépp loo mën a teg bët ak loo munta teg bët mi ngi nekk ci loxol borom bi subhanahu wa taala wa turjauna te def na leen delloowaat ilayhi jëm ci moom yàlla subhanahu wa taala